yal na yàlla barkeel fa tabarakallah. xam naa sunu temu tey comme ni ko mbokk mi sax ko woon dafa jëm ci ku rëy wala ñu rëy ñoo xam ni waxtaane leen yombul waaye wax ci ñoom it lu yomb la ndax naam guddi gi tey ki ko moom mooy Cheikhna Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu borom xatmiya ak katmiya te kenn lañ ko musul askanel lu ko jiitu kaneen kuñ ko fi waxe nag da nga wóor ni doo moom mooy borom. waaye dañu wax ni alxaaji dafa sàkk woon ne nañu waxtaane ñaari ci ay ponkalam ñoo xam ni ay taalibeem lañu te ku ci nekk mënoon na fees jamono ci xam-xam ak ci gindi jaamu yàlla yi. lan mooy suñu teemu tey al alaqatu bayna Cheikh Omar Fuutiyu radiyallahu taala anhu wa Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhuma. yaakaar naa Cheikh Omar Fuutiyu rek xajul ci ay guddi waxantuma la nga cay laafe Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. waaye fa tabarakallahu dafa nekk lu raar ci Sénégal ñuy waxtaane Cheikh Omar lu raar fii ci Kër Moussa sax mën naa ne bu dul tey jii dégg guma ku fi teg tem ni Cheikh Omar lay waxtaane xëy na am na waaye fekkewuma ko te moom la alpulaar yi wax nag cerno cernaabe waliyun waliyaabe waaw fii ku fii sëriñ ku ñuy tudd mooy sa sëriñ waaw moom la Cheikh Omar ku ne nag am na fa mu jaar ak yow waaw kooku nag waxtaane ko du yomb ndax koo xam ni ba muy dund ak léegi mu ngi ci 200 ans yu teg ñaar téeméeri at yu teg ñu toog di ko waxtaane kon li ñuy wax ci ay bind lañ koy jële ak ci ay nettali yàlla na dëppoog nag la nga xam ne moom mooy taarixam waaye mooy siiraam waaye siira nag nañu xam ni saa yu ñu koy nettali lu bari ay wuute la loolu dina feeñ ci sunu waxtaan waaye pour ñu waxtaane nag seen diggante ñoom ñaar faaw ngay waxtaane ki nga xam ne moo jiitu te mooy Cheikhna Omar al Fuuti al Gadawi nga xamante ni bi fa tabarakallahu li mu def ci Afrique amul benn nit bu ko mos a def ci Afrique ci l'islam ak ci tariqa Cheikh amul. kooku la ñuy wax ne homme universel la koo xamante ni bi lépp la jokkale woon. suñu waxee nationalité am dañuy wax ne moom sénégalais la ndax Fuuta la juddoo ci ñaari wayjur yu tedd yoo xam ne ñaari wayjur ñoo bokk benn maam ñaari ëtt yépp di ëtt boroom yi xam-xam moom Cheikh Omar Saïd mooy wayjuram wu góor Saïd boobu Ousmane mooy wayjuram Ousmane bun Muxtaar Saneba moo ko jur kookoy wayjuram wu góor suñ ko waxee nag moom it nitu yàlla la woon ay Saïd nitu yàlla la woon nettali nañ ci la daloon su ma juumalee Seydina Ali toog ñetti fan kër gi amul lu ñu lekk njaboot gi amuñu lu ñu lekk benn waay ñëw andi fa àndaaru dugub way juróomu jigéen di soxna Adama Aïcha jël àndaaru dugub bi war koo defar pour lu njaboot gi lekk am miskin ñëw
Cheikh Saïd ni ko jël ko nga jox ko miskin bi mun ko kilifa gi ñetti fan a ngi ni xale lekkul mu ni nan jox leen ko te ñu wàkkilu ci yàlla xaar yàlla mu dem julli ji jàkka ja benn kilifa ci dëkk bi te mooy borom dëkk bi yëg ni Cheikh Omar kër Saïd amuñu tey ñetti fan nga ni lekkuñu mu duy ci ay àndaar lu baree bari yónnee ko ci kër ga ci ginnaawam mu dellu si soxna si ni ko day aaye ba ñu jàngoon tey dikk na wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu yàlla nag ñëw na lii lépp ci ay àndaar benn jaamu yàlla moo ko fi yónnee mu wecc sa àndaar ba nga joxe woon xoolal boobu jigéen natt ko ci ak jigéen bi nga xamante ne bi bu doon mooma ci ñeme ko sañ a wax dala naa bala maa laax jaay laax lekk baatub olof la ci sunu règle la bokk wér na ci ñun waaye wérul ci nit yàlla yi wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa nit ku bëgg a egg ci yàlla nekk nitu yàlla dangay tabe ba tabe ci sa bopp lii dama ko yittewoo waaye am na beneen jaam bu ko yittewoo ni man nga jox ko bàyyi sa bopp mbokk yi foofu la gaañee rawante kon ñaar ñooñu ñëw meññi suñu góor gu baax googu nitu yàlla gu màgg googu al mujahidul akbar moom mu ngi judd 1797 Cheikh Omar 1797 ci la gane àddina bi mu ganee àddina way juróom wu góor joxe ñu jàngal ko bi muy jàng alquran nee na bi muy am juróom-ñetti at ci la mokkal alquran am na ci bind ñu ni bi mu amee fukki at ak ñett waaye soo toppee ni mu tourné ci xam-xam da ngay xam ne fukki ak ñett du mën a wér ndax tourné na fa tabaarakallaahu dem sàkku ji xam-xam ci bërëb yu bari pour ñu bañ a lekk suñu temps ci lool waaye foo ko mus a fekk xam-xam rek la doon yittewoo ñu ngi wax ni bi muy majeur bala daan tëdd guddi gu nekk daana jàng junniy ixlaas balaa tëdd bi mu majeure ñun bu ñu majeure lu ñuy xalaat yëre yooyu sañse reer génn fu toilette nekk lu mu jar mën nga koo jënd ni yaa ngi commencé dugg sa àddina moom bi muy commencé dugg àddinaam guddi gu nekk dina jàng junniy ixlaas def ko hadiya ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku génne ci ñaari wayjur yu tedd yooyu fa tabarakallahu bokk nag fu ñuy wax Fuuta fa la dëkk juddoo fa bi nga demee ba mu gëstu ci wàllu xam-xamam ci ay sëriñ yu bari ku mel ni Cheikh Mawlud Fall nga xamante ne bi moo doon sëriñu Abdul Karim boobu jàng moom la mujjee jàng ci moom te Abdul Karim moo ko jëkk a jox wérdu tariqatu Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu Abdul Karim bi mu gisee Cheikh Omar Fouti yu moom ci saase daf koo bëgg sopp ko bëggul teqale ko Cheikh Omar te pourtant moom mooy ab sëriñam ndax moo ko may wérd waaye bëggulu teqale ko Cheikh Omar bi mu ko joxee wérd rek ñoom ñaar dañu ànd ni kon benn yitte lañu war a am mooy dañoo war a dem Makka aji ji
waaye amuñu nag lu ñu aje mbokk yi aj gii ñuy wax bokkul ak sunu yos yi bokkul woon de da nga daan gis kuy aji ji Màkka def at ci yoon wi wala nga def ñaari at ci yoon wi pour àgg Màkk moo tax roy du nuroog piir ñun ñii kuñ fi noonu oto ngay dugg dem Màkk dina bari ñu dul dem oto rek ngay dugg dem Màkk dina bari ñu dul dem te bi mu fi jógee yàggul de waaw fi ne ni aj gi ñu bari buñ demee boo leen waate billet ngi nii ñu yu doy na waaw waaye ñooñu lim leen jaraloon parce que benn yitte la ñu am mooy faaw ñu dem ba ci rawdu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw parce que lu bari lu ñu war a def foofu lañ koy defee loola nag mu ngi mel ni Cheikh Ahmad Tidiane ba mu ajee Màkka biñ koy amal fatx ga bañ koy branché foofu lañ ko branché ca Arafa moom it faaw mu dem aji ji Màkk te ñëw amuñu lu ñu ajee Abdul Karim ni ko léegi nañ dem Maghreb suñ demee Maghreb ñu liggéey foofa am loo xam ne dinañ mën ci déparé pour mën a dem Iskandrie Égypte pour mën fa jël gaal looy demee Égypte yéeg wàcc soo amee loo jënde mbaam nga jënd ko di yéeg wàcc yenn saa yi nga yor mbaam ba mbaam mi dee ci yoon bi nga toog liggéeyaat loo jënde mbaam wala loo jënde fas yenn saa yi dañ lay jàpp surga atu yàlla pour nga mën a am loo continuer saw yoon bi ñuy dem nag ci yoon wi Abdul Karim mënatul dem mu ne nag Cheikh Omar man dey dama lay xaar ci dëkk bi soo demee ba tourné ma ànd ak yow ñu dellu su fekkee mën na maa ànd ak yow ñu dem waaye man doo mënatuma dem fii laa lay xaar mu resté foofu Cheikh Omar dem mais yàggu fa maase na dëkk boobu foofu la góor gi toog xaar bi góor gi toogee ba yàgg Cheikh Omar ñëwagul mu bind ab lettre wàcc ko ci benn waay foofu ne ko bu Cheikh Omar tourné joxal leen ma ko lettre bi booba wóolootul boppam mu daal di dellu dëkkam moom bi Cheikh Omar ñëwee maase na ñu jox ko lettre bi mu jàng lettre bi lettre ba la ca ëpp solo waa ji bi ni da ko ni amul benn bis bi nga xam ne teqale koo naa ak yow lu dul sama cofeel day gën a yokk ci yow waaye sama xol bi de tàkk ci ñàkk gis gi ma lay ñàkk gis foofu noonu Cheikh Omar ñibbisi daal di dugg xalwa def ñetti fan xalwa ñu wan ko ni ko di nga dem aji Makk waaye nag ku ñu wax Muhammad al Maghribi moom moo lay paasal sa lépp loola war a gàdd loola war a kii ci yoon wi moom moo koy gàddu xamagul kooku de kii mu lay wax mu ngi Égypte mu départ bi mu demee ba Égypte ndekale gisanteeg moom ci tefes gi Muhammad Maghribi xam ni kii mooy Cheikh Omar Fouti biñ ko wan Cheikh Omar Fouti xam ni kii Muhammad Maghribi biñ koy wax ki leen war a jàlle ci gaal gi nag daan ni balaa kenn yëg ci gaal gi paas bi mooy da ngay am kenn ku la garanti yow ci ñu dëkk ci fii ci Égypte ku nekk dem wuti ku la garanti Muhammad Maghribi ni man Cheikh Omar maa ko garanti léegi nag départuñ de kilifa la ndax sultaan la mu woo borom xam-xam yi nekk ci Égypte ñëpp invité leen ñi mu xam ci Qahira booba al Azhar mu ngi fi ñëpp ñëw Cheikh Omar luy xam-xam borom xam-xam yi di ko laaj luñ ko laaj mu tontu luñ ko laaj mu tontu ba Muhammad Maghribi xam ne waajaa ngi nii nag mu ne ko nag lii nga def leen laa la koy mooy maa lay gàddul sa lépp loo xamante ni moom mooy sa takaalif yi nga war a demee ba aji Màkk ca la ko dem fayal lépp li mu war a fay jox ko yóbbalam mu dem mbokk yi
Cheikh Omar egg na mag ci gàttal waaye dafa am lu ko yóbbu ci baatin bi mooy lan dafa war a daje ku ñu wax Muhammadul Ghali radiyallahu taala anhu mooy sëriñam waaye xamanteeguñu gisanteeguñu ba ñu àggee mu dem di aj commencé ajam ba ñu demee ci maqaam yi Ibrahima fa lañ gisantee ñoom ñaar ndaka leen jàkkaarloo ku ne xool sa morom ku ne xam sa morom ci saase Cheikh Omar ñëw waxtaan ak moom bi mu waxtaan ak moom Mouhamad Ghali xam na ni moom lay xaar Cheikh Omar lay xaar ndax lim ko war a jox Cheikh Ahmad Tidiane wax na ko pour mu eggee ko Chérif radiyallahu taala anhu foofu ñu waxtaan léegi nag Cheikh Omar ni ka léegi jébbal naa la sama bopp léegi sa xaadim la loo soxla wax ma taxaw ci ca la ànd ak moom nag teqali koowul ak moom Cheikh Omar def na Makka ñetti at yëpp lam fa doon def mooy da doon tarbiyu Cheikh Mouhamadul Ghali da doon tarbiyu mbokk yi mbir mi ku ko bëgg doo jël sa yoonu bopp de waaw ku bëgg dem ci dëkk da ngay xam yoon wa wala nga ànd ak ko xam yoon wa fa tabarakallahu mu ànd ak moom bi ñu de paree seen aj foofu ci Makka ñu war a dem nag ziyaara ji Madinatu Munawwara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu àggee Madina ñu nekk ndax Cheikh Mouhamad Ghali moom mu jaawaral moo ko yóbbu mag moom dañu du génn foofu ci rasulullah day ñëw dëkkaale ak moom comme li Seydi El Hadji Malick bëggoon a def barakallahu fiik soxna si sañse bi rafet na madame Jaxate macha allah foofu noonu mu ànd ak Cheikh Mouhamadul Ghali waaye nee na saay ma musee sàkku ci Cheikh Mouhamadul Ghali ab secret daanaka damay jàng mu may jox ay secret nag yoo xam ne ci tariixa bi la waaye joxu ko li ñuy wax al asrar al xaas al askaarul xaasa wal askaarul amma xaasa yi moom joxu ko amma yi rek la ko doon jox ndax dañ lay seetlu mu nekk ak moom noonu ba ci ñetteelu at bi nag ci lañ dem ziyaara ji mun ko nañu ànd dem ci rawdatu rasul sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ñëwee ci rawdatu rasul fekk nañ fa ay nit ku nekk ñëw Mouhamad Ghali di leen jox tariqa bi ñii mu di leen xaddamal moom mu ngi xaar Cheikh Mouhamad Ghali ne ko def ko mu xaddam moom jox ko li mu koy jox bi mu joxee ñépp ba ñu dem mu ne ko yow bokkoo ci ñu ñuy muqaddamal yow yaay xalifatu Cheikh Ahmad Tidiane lii ma lay wax soo demee ci téeréem ba rimaax nii la ko fa nettale anta xalifatun min xulafaa'i cheikh ba mu ko waxee loolu kon mu xam ne kon mbir ma egg na mu gént Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wax ak moom feeñu ko ni ko Cheikh Mouhamadul Ghali dama la ni nga jotal Cheikh Ahmad Tidiane martaba bi waaye lépp loo xamante ni bi soxla na ko ci tarixa bi lépp lu mu soxla ci diine ji man Cheikh jox naa ko ba noppi waaw bépp secret bu mu soxla ci tarixa bi ak ci diine ji man Cheikh jox naa ko ba noppi yow jotal ko martaba bi rek laa la sant kon kenn xamul kan mooy Cheikh Omar kon ku bu na xamul Cheikh Omar mooy kan Cheikh Ahmad Tidiane lan mënta xam mooy kan radiyallahu taala anhu moo tax bi waykat bi ne yaa qutbu suñu maam xalifatu Aboubacar Sy bàyyam moo nu jàngal rasulullah moom mu ñëw jàngal ñu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif
yaa xutbu daa daanu leer bi muy way cheikh ndax booba dafa mel ni kuy poñe cheikh mboolem xeeti may yépp cheikh am nga ko dottil ma waaw dottil ma may yi moo tax li ñu xamoon ci way ci arab da ngay dafa xësal waaye moom dafa jékki rek ni ko yaa xutb waaw yaa xaws yaa mawlaaya yaa wazaru yaa muntaha amali billahi yaa xamaru ci benn baytit mu andil Cheikh na Ahmad Tidiane juróomi may yu ko yàlla may ci benn bayit boobu danaa ko wax booy ma ne leen central bi décentralisé leeri yàlla yi jaar ci rasulullah Cheikh na Ahmad Tidiane la moo tax mooy xutbu bi yaay xutbu yaay xawsu yaay mawlaaya yaa wazaru yaa muntaha amali billahi yaa xamaru Sëriñ Babacar Si neena yaa xutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaru yaa muntaha amali billahi yaa xamaru Cheikh Tidiane yaa waali الصلح في حالي محوله إلى الصلاة فلا يأتي لي الضرر. waaw kon borom waykat bi xam nga ni loolu bu ko Cheikh sëñ Babacar Si waxee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif xamal ni ay martaba la waaye sëñ Babacar Si baax na avant muy judd nekk na lu mu doon avant muy judd waaye Cheikh mooy ki nga xam ne dalay tàmpel nag nga mën a bokk ci góor yàlla yu mag yi. إبطاؤه كان يمضي في تصرفه شيخ في كل أمر فلا توباه توباه أنا صبي الشيخ عمر الفوتي وسري بابكر على الدين لما حل ضيفا مغربا على عمر يقري ولم يكن واليا شيخ عمر الفوتي مناف على سفح التقى وهو منصر لعين رضا على من أتاه معاديا شيخ عمر الفوتي رفيع لدى الأعداء رغم أنوفهم بطوع وكره من سلاح التفانيا شيخ عمر بنى الكل في الأبطال وبين وجادة للدين في أرض المنابر خالية. أيوة أنا صبي شيخ عمر الفوتي وفوق عن أراضي الكفر كفرا وريبة فما زال دين في الأماكن ساوية. شيخ عمر إيمان سقوا ماء أمان سقوا تبدل من ماء السقاوة كافيا وليا جرنا بأنا صبي شيخ عمر الفوتي سري بابكر نينا سقوا ماء إيمان أمان سعادة تبدل من ماء السقاوة كافيا شيخ عمر الفوتي عزوف عن الدنيا إلى الله منتهى ولي أمير المؤمنين معازيا شيخ عمر الفوتي يزور مزار الحق رود نبيه وقد طاف بيت الله في صبحانيا شيخ عمر الفوتي درى من درى أن الحكيم إلهنا وخلق صوحبا هوى أوتنا يعامل الأخبار فوتا وقنبرا لله بداء الشرك لله داعيا أبو الدين وتقوى
الكمال waaye loxo waay loxo waay أبخت رحلي من الجلال سرقر منينا إني إلى جوهرة الكمال أبخت رحلي من الجلال فزاد ربي آخر اليقطين ذات العالي مع الطبيب أبو الدين والتقوى barakallahu fiik masha Allah bis Mor Kumba masha Allah rafet na masha Allah yal na yàlla barkeel Cheikh Omar punkali wax nañ ko lu ne waaw wax nañ ko lu ne tol ne temps moo fi amirul muminina waaw léegi nag daa am ñu jóg ñi pour salteel liggéeyam ndax lan dafa bokk ci tasawuf am na ñu jóg pour salteel liggéeyam dem lëkkaloo ak tubaab bi ñu suul ñuy jéem a suul ay jëfam ah waaye sëñ bi loolu yàgg na lu tax ñu dem def Lat Joor héros national te defuñu Lat Joor Cheikh Omar héros national defuñu Maba Jaxu héros national te Maba Jaxu moom moo jàppale woon Lat Joor moo tuubal Lat Joor moo ko jox tariixa Cheikh waaw tariixa Cheikh Lat Joor Lat Joor tubaab bi da ko dem wàcce ko ci nguuram xeexam moom gañe ko mu bëgg jëlaat nguuram mu dem ci Maba Jaxu bi mu demee ci Maba Jaxu xam Demba War Sall la àndal bi mu ñëwee mu ni ko dama bëgg jàpp ci jihaad ji waaye tamit nga jàppale ma delluwaat ci sama poste ba jël sama nguur gi Maba Jaxu ni ko loolu mën naa nekk waaye nag yow doo jullit ndax ceddo nga da ngay tuub dugg ci diine ji ma jox la tariixa Cheikh bu boobaa ma jàppale la ci kii bi condition bi la ko tegal Lat Joor bañ génn Demba War Sall ne ko demal nga nangu lim la wax soo demee ba jot sa nguur bu la neexee nga dellu ci la nga nekkoon waaw gis nga dañ daan dund ñoom ca la delluwaat nag daal di nangu xeex bi gën a rëy bu Maba Jaxu def mooy xeex bi doon xeexal Lat Joor ci la tubaab bi dajale lu ñu am ci armée Maba Jaxu dajale lu mu am ci armée ndax booba Maba Jaxu mooy ki gënoon a taxaw ci ñuy jihaad amoon na lu ëpp 7000 soldats mu woote fépp nag ci xare boobu la daanu te Lat Joor la doon jàppale kon bu ñu jëlee Lat Joor moom di ko def héros national ndax lan tubaab bi dañ ni Lat Joor xeexul woon pour diine da doon xeex ni gando tabax loolu la doon xeex gando tabax mooy tubaab bi duñ leen may fii ci dëkk ma dum tuddati dam Kayoor ab tubaab du fi tabax raay bi du fi jaar moom loolu la doon xeex tubaab bi def ko héros moom mais ku am xel nit kiy xeex diine civilisation day dugal loolu lépp parce que day am liberté ku am liberté am sañ-sañ ci sa suuf ñu jël kee parce que kii da doon xeex ndax diine rek ñu jël wallahi li ñu def li Sénégal li ñu perte ci Cheikh Omar kenn xamul nu mu toll wallahi li ñu Sénégal li ko tardeel bokk na ci li ñu perte ci Cheikh Omar imam nga baal ma Cheikh Omar Cheikh Ahmad Tidiane sëriñam tàlloo na ko xare mu bañ ñun ci yàlla Muhammad tàlloo ko xare mu bañ xalawam bu mag ba gunjur yàlla suñu borom moo wax ak moom mu dégg mu tàlloo ko xare mu door ko def mu ngi noonu kon moom mbiram lu yéeme la gis nga boo jëlee turam
Omaru kéemtaan la Omaru ayin gi mooy 70 soo ko jëlee ci sana shahriya xamariya juróom-ñaar fukki at la dund mooy ayin gi miim gi 40 xare la def raa gi mooy 200 li mu taalif ci téere yi mag 200 téere la du li mu bind lépp de li mu taalif ci ay téere yu mag 200 la te lépp a ngi ci tubaab bi tuuti lañ ci jot 457 su ma juumulee ci adat mooy ay maxtuutaatam li nga xam ne bind na ko 2019 la ñuy doog a jot la tubaab bi nangu noo jox ni jaaseem ndax jaasee ma luñ ci wóor 200 ans nga téye ko jaasi bi ba 2019 nga doog a joxe jaasi ni jaasi Cheikh Omar Macky Sall lañ ko jox président Macky Sall waa nay jaaseem baax na parce que suñu patrimoine la ñoo ko moom loolu symbole bu rëy la gis nga jaasi boobu dañu waroon a teg jaasi boobu ci musée yi gars yi dem di ko visiter ji mais dañu perte lu bari ci Cheikh Omar tubaab bi jël gannaaw gi suñu Cheikh Omar te ñoom li ñu bëggoon foofu la ñuy tàbbee ci Cheikh Al Hadji Malick tubaab bi bul yaakaar ne ay dof lañu bi France sonnee ci guerre bi ci la envoyé nag Hitler di astafurlah de Gaulle ci la ñëw non du de Gaulle de Faidherbe waaw Faidherbe de Gaulle yàggul Faidherbe mi ñu tudde pont Ndar ba tudde ko lycée Faidherbe gouverneur bu kooku lañ fi yabal 1854 kooku ñëw xeex ak Cheikh Omar xeex bu salte xeex bu bon ndax li mu doon xeexee norme guerre da koo tere xam na ne àll Fuuta bi fu mu fi fekk Guinée fu mu fi fekk Cheikh Omar toroxal ko dafa dikk taal àll bi mbay yi li ñu doon bay yëpp mu taal ko soldat si am problème mu dund loolu la jëkk a def ku bon la moo tax buñ aw dàll sax waruñu ko tudde ci dëkk bi aw dàll waruñu ko tudde ci dëkk bi te liñ doon wut moo di ne nañ fexe ba éliminer Cheikh Omar parce que ñoom duñu ay cooma de dañuy am secret di gëstu xam nañ ni leer gi war a jóge ci Cheikh Omar dem ñëw ci muy Hadji Malick ci Cheikh Omar la nekk ñu bëgg ko éliminer war nañ ko fu ne wallahi Cheikh Omar ndek annoncé na woon na ko waxoon na ko de dama xamul abiyaat ya waaw bi zawrati xayril xalqi niltu mu amali waaw sallallahu alayhi wa sallam bihi niltuha fi l umri la bi taahuli li nusrati ma qad sanna daama tanaquli sa afni bihi umri wa jaahi li anna li xayaatun bila ruuxin wa mawtun bila ramsin mu waxaat ni laa yaxduru janazati ahadun min habibin wala aduwin sama néew ku ma sama soppe du ko tiim sama noom du ko tiim lii wax na ko moom ci dundam bi mu demee Madina ba ziyaare yonentu salaa sallam la ni nag li ma doon wut lépp am naa ko bi zawrati xayril xalqi niltu amali waaw bi ma ziyaare yee gën ji mbindéef ci laa am lépp loola ma am nag dina tax ma di ko liggéeyal sama giiru dund te sunnaam siim ci bàyyi dinaa taxaw lépp lu ma man sama dund ba sunnaam soosu taxaw wallahi def na ko c'est-à-dire ku yéeme woon la Cheikh Omar armée bi un quart armée bi ay naar lañu ñuy muur yi waa Mauritanie beneen
2/3 bi ñoom ñoo nekk alpulaar yi te bu ñu waxee alpulaar yi nag booba Cheikh Omar li mu njëkk a def dafa ñëw jàngale commencé jàngal di tuur xam-xam ci gox bi li jàpp Guinée jàpp Sénégal Mauritanie ba Niger yëpp Mali yëpp Cheikh Omar di ko wër di jàngale ni mu doon tuxoo da nga naan est-ce que Cheikh Omar yàlla da ko doon def muy naaw xoolal ni mu doon tuxoo ci réew yi est-ce que loolu tànk doon na ko man waaw da la doon yëpp ak mooy fu mu tolloon ci jamono jooju mu fexe ba rëdd woowu yëpp kenn xoolatul li nga doon man tukulóor laa xoolatuma ko kii man naar laa xoolatuma ko benn objectif la ñu am mooy lan ne Cheikh Omar yëpp ni nañu dem xeexi ñu dem xeexi ngir lan l'islam taxaw waaye tariqa Cheikh ñëw taxaw jëlaat place am parce que moom dafa am yoonu ku mu jëloon Cerno Souleymane Baal bi nga xam ne moo instauré woon sultatu Tekruur punkal mangoong moo defoon constitution moom ca jamono kooku la jël yoonam léegi nag day dellu siwaat sultatu Tekruur wala sultatu Tijaniya nga xamante ne bi royaume de Tijaniya dafa war a taxaw kenn mënu koo toj wala ak réussir sëñ Duudu nañu xool fi Cheikh Omar jaar ak fi Cheikh Omar eggul ngeen xool diine yi si ñooñ ni ñuy dunde seen diine ak fi mu eggul seen diine Sénégal gi boo doon jël ñi fi gën a mokk diine waa Fuuta la loolu am diine fii boo demee Fuuta xeeb sa bopp demal Mali mu taf fa ay château tabax fa ay château nga dem Guinée noonu boo gisee ñooñ ni ñu mel ci xam-xam jeexitalu Cheikh Omar la te lu ëpp Guinée la ko doon passé parce que booba waaw Cheikh Omar ponkal la li mu jëkk a def mooy Mali capitale ba Ségou la jëkk a nangu ci tubaab bi moom la jëkk a dem xeex nangu ko ci tubaab bi mu waree dem nag Sébassou ci la bi mu ki mu nangu dëkk bi ci moom ceddo la ceddo boobu daa daw dem làqatu ci tubaab bi Cheikh Omar fekk mu ngi bëggoon a jëm Ghana bi mu làqoo ci tubaab bi Cheikh Omar yi dem ñu tubaab bi delloo leen ma ko parce que maa ko xeexam moom gañe ko mu daw làqatu si day ma koy delloo ndax day dugg ci dafa dugg ci dama ko wax mu dugg ci diine l'islam tubaab bi bañ Cheikh Omar xeex ak ñoom loolu bokk na ci li ko gàllankoor ba continué wul dem dugg Ghana yàlla na yàlla fayal ñu ko gis nga Sénégal bu dee histoire bi tubaab bi bind la ñuy xool dara du ci dëgg kan moo mës a lire ci histoire fu tubaab bi bind ni tubaab bi mës nañu ceddo yi sax la ñooñu Maba Jaxu li taxal mu taxawal xeex di guerre benn dëkk lañ dem fekk nit ñuy julli mbooloo ceddo bi buur ba dikk rey ñëpp imam baat ña doon julli ñëpp la rey booba kenn du julli mbooloo ci biti am na dëkk yoo xam kenn ñemewul def mbooloo ci biti di julli sooy julli da ngay làqatu mu gis papaam bi mu amee 13 ans mu gis papaam di dugg ci biir di julli mun ko papa lu tax ngay jullee ci biir mun ko doom buur day bu la gisee ngay julli ci biti dina teqale sa bopp ak sa baat Maba Jaxu def lool ci xol bi commencé di wane ak bañ comme ni Ibrahima meloon ci papaam di wane ni man lii duma ko nangu papa ji daal koy jël rawale ji ko yóbbu ko fu sori mu jàngi foofu ndax xam na ni kii bu ko ne buur dina ko rey bi mu dellu see li mu jëkk a def mooy ni day fayul ñooñu buur bi reyoon te la taxawal xare xeex foofu mokk ci lislaam mu doog a jóg nag gis nga moom lañu war a gën a jàngale à part Cheikh Omar Maba Jaxu li mu def ci lislaam benn nit bu dul Cheikh Omar defu ko fi moom Maba Jaxu amul benn këru diina nag bu nangul woon Maba Jaxu amul ku ne bu Musaana wax ne dañuy guerre yi di nga jël yóbbu ñépp nag booba mooy amirul muminina
mbokk yi ñun bu ñu toogee ba léegi ay nit bëgg ñoo andi diina ju bees fii te ñi ñu andi diina ji bees ji mosuñoo gàddu jaasi mosuñoo gàddu sax aw yat bëgg ni mag ñooñu defuñu fi dara maa ngi dégg sax am ci ñoom ñoo xam ne naan diinay lislaam ji tasawuf dugal ko ci Sénégal di ko théorie waaye naka fi tasawuf benn dugal waaye tasawuf dee ko fi tas bu ko fi dugalul moo ko fi tas waaw te ki naan ke ko fi dugal ka ne du la wax aw tur mukk ni moo ko fi dugal koo xamante ne bii jeexital na ci réew mi foo dégg daara waa tasawuf ko fi def ca jamono jooju foo gis jàkka waa tasawuf ñoo ko fi def ba tax julli jafee waa tasawuf ñoo fi nekkoon doon julli ba xeexal lislaam jotee waa tasawuf ñoo xeexal lislaam nga bëgg a toog ba tey jii nga andi diine ji bees yu bari nag ñu andi ko waaw waaw yooyu yëpp daa am benn doctrine bu nu jël pour xeex mag ñi waaye nag mag ñi saa yoo leen xeexee boo nekkee gune di xeex boo màggee rek xam ne yow ndekk sa xeex bi amul njariñ yoon yu bari yeenu xale la rek boo nekkee xale xam nga ne mag mu taxaw di julli ŋarale ba ne nii jël sa loxo def nii da nga am doole rek nan la mu ñëw tuuti da nga am doole rek doole jee fi nekk rek ŋarale booy sëgg di rukkoo booy sujjóot tàlli ba man ne ku tëdd ci ndox doole jee fi ne rek waaw bu ko defee Cheikh Omar bi mu demee aji màkk fa tabarakallahu bi mu ñibbisee loolu la jëkk a def mooy dafa histoire xam-xam wër nag dëkk yi ma la tuddal yépp Cheikh Omar fu nekk mu di fa dem ndax xam-xam bi jéggi na dayoo kenn mënu koo natt loolu nag yóbbu ko ba xëy suba mu taxawal armée fa seene jàkkaarloo ak ceddo yi parce que ñaar la doon xeexal Cheikh Omar da doon xeex ak ceddo yi waaye di xeex ak tubaab bi tubaab bu jaaxle ceddo bu jaaxle dem wéeru ci tubaab bi lii ñu fi am nag ñoo ko liggéey suñu demee ba ñu taxawul de sañ a taxaw di wax takki rajo julli suba astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum di jóg ñii ko xeex bi mu demee nag ci geeram boobu ba nga xamante ni tubaab bi sonal na ko ta yàq nañ àll bi dem ba gaw leen léegi nag Cheikh Omar si ñëw jëkk naa si ñëw sa benn pacte te booy ni dex gi lañ koy séddoo ñoom ak tubaab bi parce que ba dañ dem ba tubaab bi ni leen dex gi dootul kenn du ci naanati bi xeex bi mettee ñu signé pacte boobu après ñu yàqaat pacte ba ñu xeexaat ci la nag Cheikh Omar dem kenn mënu laa wax ne nag Cheikh Omar fii la faatu wala fii la ne loo ne nag mën nga koo dégg waaye ay théorie la. kon la tax ñu naan ñoom ñu ne 2019 ñu ñuy jox jaasi ji. ah xëy na jaasi ji la fa ba xëy na jaasi ji la fa ba waaye ñoom tubaab yi daal ñoom il a disparu sur la falaise de Bandiagara élèves yëpp a ko mokkal il a disparu mystérieusement sur la falaise de Bandiagara élèves yëpp a ko mokkal xam nga luñ ci jublu tuutal ni Omar dafa daw loolu dong lañ bëgg a jàngal xale yi loolu dong lañ bëgg a jàngal xale yi te loolu la ñëpp mokkal ci xale yi boo gis loolu la mokkal au lieu que ñu jàngal Cheikh Omar lan la doon dund nan la meloon ay qualité am lan la woon déedéet résistant la woon léegi lan la doon résister dun la wax sax ne l'islam la doon xeexam un résistant tout court loolu lañ ñu fi baax tubaab yi ñuul yi ñëw jël ko moo gën a garaaw nag bu ñu tubaab yi ñuul bi ñu ko jëlee moo gën a garaaw puisque nii ñu dem ñuy jëli les tirailleurs yi ñu dem dañ kaasal seeni droit kaasal ñu droit yi Cheikh Omar moo ñu ko ëppaloon solo parce que les tirailleurs bi ñuy dem ñoom demoo ñu seen sago ci ndigal tubaab bi moo leen yóbbu force mu ñu xeexal leen ñooñ même bu ñu amee mérite bi demi lay doon mënul nekk 100% waaye ñun Cheikh Omar mi ñu doon xeexal ñun dinu goreel ci ak njaam
goreel suñuy esprit goreel nu ci l'islam kooku lañ soxla woon tey ñu dem jëlal ñu ay œuvre am jëlal ñu ay patrimoine ñu indil ñu ko ci réew mi te lool jal na dagg sax relation Sénégal ak France pour ñu jotaat ci Cheikh Omar li mu fi bàyyi mbokk yi bi mu jógee màkk fa tabarakallahu ñëw taxawal xeex guerre fekk na daana ñëw gaaya moom Cheikh Omar nitu yàlla lépp lu mu yor dañ koy jënd ci loxoom bi mu daan ñëw gaaya di fa def ay fan soxna faa wàdd wele da koy toppatoo lu mu am andi hàddiya ñëw jox ko ba benn bis ñun dégg ko ñu ne mu ngi Podor ci xalwaar magi gaaye ni gannaaw cheikh dafa taal ab xeex kon nañ dajale ñun lu ñu am ci ay hadiya ñu yóbbul ko jàppale ko ci guerre bi foofa noonu du ñëpp daan ñemee dem ci sëriñ si de kuy demit da ngay làqatu ñu wët ab délégation ba su ma juumulee ku ñuy wax Modou Lo mu nga ci ku ñuy wax Babacar Sarr mu nga ci Malamine Samb yokk Moussa Gueye ak xawma na Ñas muy juróomi nit keleen juróom benneel di maam Alfahim ñii lañ délégué ni leen léegi jël leen hadiya ngeen yóbbul ko Cheikh Omar biñ demee génn gaaya dox lu sori tànk lañ yoroon di dox gàddu hadiya yi di dem biñ demee ba sori fekk na chef de canton yëg na ni am na ñu jóge gaaya di jëm ci Cheikh Omar mu yónnee ndaw pour dablu leen ci barka Cheikh Omar nag gisuñu leen ndax yàlla lu muy def da koy waajal su leen daboon liy ñëw ci ginnaaw du mën a am ba ñu demee ci yoon wi sëf bi diis na ba yàgg ñu ni léegi nañ jël ci hadiya yi jaay jënd ci awloo waaye ñii dañuy mbaam waaye man Seydou Wele rahmatullahi alayhi yàlla na ko yàlla yërëm lii may nettali nii dama toog ak ñeneen ñu toog ñu teg suñu rajo di enregistré muy wax ca Nouakchott ci saalub ko ñu wax Jibi Samb lii yàgg na loolu laa dégg si moom sax aw lool mooy nagu ndaw lii moom maa toog ma koy enregistré man ak ñeneen muy wax booba kaset yii demeegul nii booba sax ay CD amagul maa ngi ko yor ba léegi sax waaw man kaset laa ci yor kaset ndax yàlla daa dogal man ak doomam ba ñu ne ca daara ji ñoo bokk benn lal man ak moom Muniru Wele ak ku ñu wax Abdul Aziz Wele ñoo doon jàngandoo benn daara yàlla na yàlla yërëm Muniru bañ fa teqali ko ak moom ca ginnaaw dafa faatu kooku bu dundoon ñun ñëpp ci daara ji dañ ne woon ab waliyu la waaw li muy nekk xale ñun ñëpp dañu jàppoon ne ab waliyu la su toogee nii du xool ci kaw nii la fi mu toog nii sëgg lay sëgg Muniru du football Muniru du dàqante Muniru foo ko fekk téeréem jàpp julli bi meneen Nouakchott laa dégg ni faatoon yàlla na ko yàlla yërëm kon bi ñu jënd ki wàññee ci marchandise mi jënd ci loo yàpp ci bagage yi dem ak moom bi ñu àggee xalluwaar bisu àllarba lañ fa egg fekk Cheikh Omar Foutiyu dugg xalwa bi mu ñëwee ñu gis bëkk néeg bi wax ko comme ni nga xam ne rek bëkk néeg yi tubaarkàlla léegi boo bëggee affaire bi gaaw da ngay neexale ñu jël ci
li ñu yoroon neexal ci bëkk néeg bi ndeka bañ koy neexale sërub maam faa wadd wele ba mu ca boole woon mu nga ca ñu jox ko bëkk néeg bi. Cheikh Omar àllarba alxamis aljuma day génn ngir julli yépp ñëw di barkeelu ci moom ci ajuma ji. bi mu génnee daa génn rek ni tël ci mbooloom ñu toog di ko xaar mu ne na alfahim mu ni ko maa ngi nii mun ko jox ma la ma sama jigéen ba jox. waaw kon naan nit du xam kumpa xanaa dof nga. nit du xam kumpa sër buñ joxee ca gaaya kii ñëw nga génne cib néeg ñëw taxaw ne ko jox ma sër bi ma sama jigéen ba jox. léegi ñu xool bagage yi gisuñu ci sër bi yokk ko Musa Géey jël moom ab sërëm bu mu waroon a jox sëñ bi ne ko am jox ko mu jox ko sër bi mu jël ko teg ko ci ginnaawam ne ko waxuma bii sër ba ma sama jigéen bi jox laa wax. mu ne ko benn rek moo mën a am taal benn sër bi bokk ci lanu jox bëkk néeg bi wala mu bokk ci lanu jaay. daa dem ci bëkk néeg bi ne ko sër bi ñu la joxoon jox ma ko mu jox ko muy moom mu ñëw jox ko Cheikh Omar tàllal sër bi. fuuta ba muy ñetti yoon mu ne leen képp ku fi ñëw jóge penk wala saw di wut xam-xam ak ku la eggal ci yàlla doomu boroom sëriñ bii di nga dem ci moom ndax li ma yor fii ma taxaw ba ca doj wa ca mboolu may séen ca ndox ma te mooy doju ngor wa li ma yor moo ko fay yóbbu ba eggale ko foofu. kookoy kan alxaaji Malik alayhi ridal Malik te booba nii ana alxaaji Malik moo tax Cheikh Omar daa anticiper ñëw Cheikh Seydil Xaaji Malik da ko anticiper dafa mel ni dafa mbaq leer gi tubaab bi soxla woon da koo mbaq. soxna sa faawa duwe leen capté ko allahu akbar gis nga yàlla lu mu nar nit mënu ci dara. Seydil Hadji Malick kuy waajuram maam Ousmane benn doom la am muy Seydil Hadji Malick. Abdallah bàyyi yonente bi ñaata doom la am benn doom la am muy Muhammad Rasulullah. Abdallah bi muy am Muhammad ci ndaw la ko amee maam Ousmane dañuy wax ne bi muy gaañu ci fanweeri at la toll ndax fi mu takkee soxna yàlla dogal bi muy takk soxna dafa fekk mu dem gànnaar jàngi lu ko jiitu mooy ba Cheikh ma Alpha demee Cheikh Omar da ko ni woon gis nga borom sër bii ki muy jur doomam ji ki ko war a jur dana jóge gànnaar ñëw xam-xam la fay wut si day jàll aw yoon di dem su dikkee na ngeen ko may seen jigéen bi maam Alfahima xam loolu ba mu dikkee daa noppi waxul dara bi maam Ousmane ñëwee wàcc gaaya fekk ab téere la fa doon sotti moo tax mu diire fa maam faa wàdd wele gént am ak moom maam Ousmane mi doom ñu may ko mu am ci doom lixmiraar la doon sotti mu dem nettali ko maam Alfahim ni ko loolu nga gént mun ko waaw mu fàttali ko waxu Cheikh Omar ci mun ko waaw baax na daal dem ci maam Ousmane ni ko yow day ndongal daara nga te xam naan ci yow nga nekk yoon nga nekk waa suñ la fi mayoon soxna ndax di nga ko jël mu ni ko man aw ma lu ma takkee soxna ndongal daara aw ma dara
man ko waa suñ la joxee loo ko cane ndax di nga jël soxna si mun kaa loolu de bu amee moom dinaa ko jël maam Alfahim moo yëkkati alal jox maam Ousmane mu cane sunu maam Fawade Wele jigéen góoru maa Fawade maa moo joxe can bi moo joxe can gi xam nga ñii du la laaj 1 million de xanaa ñii kii de du laaj 1 million wala ñu naan sa premier cadeau bi li lañ fa joxe 600 000 la fa andi di ko xew di ko xeeb يا سيدي خالي سيداج مالك مغيب إمام الفاي ما يرى يا سيدي خالي شيخي ووالدي ملاذي وحسني مرشدي ووسيلتي أنا صبي سيدي الحاج مالك الله عنه يا سيدي خالي شيخي ووالدي ملاذي وحسني مرشدي ووسيلتي سيدي الحاج مالك مولى ورث الإمامة كسب برم قايد فني سيدي الحاج مالك ورث الإمامة من الإمام بكل ما أمر الإمام من الإمام الأفضل سيد الحاج مالك مولى وحوى المنى من يكتفيه بملجأ في وذلك لا يرى بصغاره سيد الحاج مالك وهو الفضاحة عند كل شكاية والجار للمحتاج أكرم جاري سيد الحاج مالك واصل كريما إن أردت كرامة فعساك تخرج من جميع طاري فجعل يا سبالي ومرشدي مربي وكلي يا رجائي ومحيتي سيد الحاج مالك زحفنا وزرنا روضة بمالك الموضة جميعا وحبنا في كلام مالك يرافقنا حب من أحباب والدي همام منير مشكلات الخالق مريد الله حضر تبني لصدقي بمورا من الشيخ مسروق بغير المسالك بالله وبالله وكذاك شحمتنا حذاري حذاري سيد الحاج مالك برم كاياتي ولا كان ينالك وصف دفني سيد الحاج مالك رضي الله تعالى سيد بابا كرنينا إن
حاس مسبح بدبارنا لكن فضيلة درنا بسوى وزاد المريد ممنون وصول الحبيب حادث الصوم لو أنه سواه حين منافع لأرحت نفسك في الدنيا لنبارك يمسي الحاج مالي سبابك الدينا يا مادح الخير نينكو با يومي تد سيدنا محمد يوم نجل يلا فيا الوخلين جاراما سيد الحاج مالي يا مادح الخير والمختار من مدر زيد خيرا عميما شاملا وفرجا راما خيتك وكوما يا راما وخجارا سخر دكرم كنان دكرم بعد رسخ دكرم أدرسا كل علم سكان مدرسا إلى المدارس بيدانا وسودانا تنصر العلم كرما تقليد ضيوف وكرما أذل الجلا وكرما أسد الخيرات Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tabarakallah. Maodo ngoog tur woowu judduwaalewu ko waaw judduwaalewu ko de Maodo waaw judduwaalewu ko de te Sénégal fi ne boo ne Maodo kenn moom la waaw waaw fa tabarakallahu yéen ñiy dem xaar leen tuuti rek yëfi mbayee ni it mu ngi fi bale ngeen a dem ngeen kii ko ndax yéen lañ ko wutal su ko defee rek xam naa ñu jéem a daaneel ci maam As te suñuy daaneel ci maam As ko am maam As xam ko kooku la ñuy wax waxam muy Serigne Aline Gueye ca marsiyam bu rëy ba waaw dañ ci jël quelques bayt rek fa tabarakallah waaw maam As lépp ci Cheikh la bokk de lii yëpp ci Cheikh la bokk kon moom bi mu jëlee lenge yi dafa jël beneen facette doxe ko moom kële jaasi la bocc ci woon mu gis ay résultats am te Cheikh Omar nee na li mu yor fii mu taxaw ci Fuuta moo koy yóbbu jàllale ko ba mu egg ca doju Ngor wa góor gi ko xamoon nga xam ne moo ko jàngal muy Serigne Aline Gueye ci marché am la noon idajtamaal ashyaaxu bu Serigne sépp dajee fa huwa xatiibuhum moo yore parole bi ñépp moom la ñuy déglu bu Serigne sépp dajee idajtamaal ashyaaxu fa huwa xatiibuhum
bi waxdin baliirin min fasaaxati muswidi waaw sëñ Aliou Guèye ko wax de parce que fasaaxa gi nekkoon ci moom bu waxee nga dégg gis nga buy wax ak tubaab bi sax tubaab bi da koy dégg foo xamante ne da lay yéem ah tubaab yeeg signal de ñoo ko nangul boo xool ko de dama déggul tubaab rek waaye liir naa ko waaw élégance am tubaab bi moo ko nangu gentem tubaab bi moo ko wax ah sagesse tubaab bi moo ko wax sa noon mbokk bu la seedeelee dëgg la mu dellu ni ko ala innahu cheikhul mashayikhi kullihim fa kam aylamin minhu ihtawa min tamaddudi kookoy alxaaji Malik radiallahu taala anhu mu ni booy xool alxaaji Malik mooy sëriñ yéen a ko way sànq ku Maodo jàngalul kala jàngal ko jàngal Maodo ko jàngal loolu du dañ ci réew mi mooy jàngale bépp xam-xam مدرسا بين المدارس بيدانا وسودانا xam-xam bu dee woon ba kenn waxatu ko kenn gisatul ko la ko jàngal ñëwal ci Maodo mu jàngal la ko mudarrisan mundarisan ilman mundarisan xam-xam boo xam ne daa dee ba kenn gisatul ko la ko jàngal boo ñëwee Maodo jàngal la ko sëñ Aliou Guèye nee na ida nahnu ji'na nahwahu min taallumin wajadnaahu cheykhan layinan lam yushaddidi sahlan layinan lam yushaddidi allahu akbar non kenn mënul natt pédagogie am lii waa ci nga dégg ni ko amoon pédagogie la waaw mu ne la suñu musaana ñëw di jàng si ba toog ci keppaaru Maodo teg téere mu war ñoo waxal dañuy fekk góor ku ñu nooy doo ko ragal kanam gu belli góoy gu jàppandi te du teengal ci dara loolu mooy pédagogie sëñ Ajduma le professeur gars yi dañ lay wax ni la booy jàngal xale soo mënta wàcc ba tolloog moom niveau bi mu toll nga jàngal ko aw yat dina ci am yoon waaye soo wàccee ba tolloog moom niveau yat dootu ci am yoon soo bëggee nekk ca kaw xale bi ne ci suuf nga bëgg koo jàngal du sotti da ngay nekk xale comme moom waaw la mu soxla nag da nga koy def ba xel mi dikk nga dugal li ngay dugal waaw moo tax c'est aju maa ngi nii ci éducation la yëngatu monsieur Fall a ngi nii toog xale dañ la ci booleel am fo mi ci xale la bokk xale day fo soo bu ko bëggee jàngali nag da nga koy bàyyi ak fo moom nga encadré ko heure ba temps bi mu war a def soo paree yow nga jàllale li ngay jàllale parce que xamagul li nga ko jox mata jaa qawmun addahum qaxtu mahallihim ataahum bi gaysin haatilil juudi min gadi waaw mu ni bu aw nit musaane ñëw ndax bekkoor goo xam ni seenu tund bekkoor na ko du bekkoor suuf de bii bekkoori xol yi bekkoor la ci xam-xam sharia ak xam-xamu yàlla ku sa xol mosaana bekkoor ba nga ñëw ci ëttub Seydil Haaji Malick dana la andil mànd waaw may xam-xam waa may xam yàlla ba nga màndi booy dellu ci na tax ngay dellu ko ala nafsihi kam aksara durra wal ada li naf'i lbaraya wal ilahi bi marsadi danga naan kam aksara durra wal ada ala nafsihi li naf'i lbaraya bari na ba mu Maodo toggoo jiit akub taalibeem jiit ba fett Maodo lay fett taalibe ba mucc
waaw ndax am yërmande ci taalibeem bari na bu muy tegoo ay coono yu métti ak lor ngir rek jëriñ mbindee fi ndax daa ragal yàlla ba ragal yàlla cib taalibeem moo tax ba tubaab bi laaj ku ko demal ca guerre ba jëlul taalibeem joxe doomam la jël joxe ndax doomam am na ci sañ-sañ waaw waaye taalibeem mukk parce que njabootu jàmbur lañu kon jariñ bindee fi taxoon na mu tegoo moom coono yu méttee métti te Maodo bu ñu leen nettali ni mu radiyallahu taala ni mu doon dundee da lay jaaxal ak li muy jàngale yëpp fànn yëpp muy yendu di ko jàngale te moo man ci jaamu yàlla da ngay xalaat kon Maodo kañ la doon nelaw ak dog yi ñu lay wax ne la bu xëyee julli suba dina ko def bala moo lal mbala kii bi darse bi pour ñu jàng kañ lay nelaw ndax kii bokk na ci ñiy nelaw waaw ñun mënuñu loolu moom wax dëgg yàlla ñun asalaatu xayru minan nawmi rek la ñuy jóg ñun moom dañoo sàggan lool tubaarkàll te nag taalibe Cheikh moom asalaatu xayru minan nawmi moom doo dem fenn sama jaar gi duñu dem fenn waaw loolu mooy biddantik taalibe Cheikh hada anfusan dallat fahtadat fa saamat wa qaamat laylan bi tahajjudi li mooy résultat boo ñëwee di jàng ci Maodo dina la defal tarbiya boo xamante ne bi sa bakkan bu dee daa sori woon yàlla bëggul yàlla ñemewul jaamu yàlla bu Maodo paree ci yow foo guddi dootoo ko sañ a tëddati di ko nelaw ba mu jeex wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda mooy kon bi tahajjudin fa qaamat wa saamat fa saamat wa qaamat foo fekk taalib ba Maodo bu jegee liggéeyam mu nga ca julli mu nga ca woor xam naa nag kooku moom bu fekkee moo yóbbu Duudu Njaay moom mu nekk nitu yàlla koor moom góoma dina nekk nitu yàlla ndax yàlla farata bu mu la tegal daa teg naafila ca wet ga farata bu mu la tegal daa teg naafila ca wet ga moo tax wa minal layli fatahajjad bihi naafilatan lak kooko ca julli ya la waaye tamit nag ca koor ya ca azaka ya mooy sarax yi yii soo ci nekkee sax ci ngay mën a nekk nit yàlla kon da ngay am cheikh al murabbi aarif al masaliki yaqih anil mahaliki ki gën a dëgër fit mooy ku ne man mën naa yóbbu sama bopp ci yàlla yàlla mën na lu ne de ak ñi nga xam ne xamuñu fu yoonoo nekk naa dañuy yóbbuwaate te loolu yàq dëkk bi ñu ne looluy problème bi te na ngeen éviter wérdi yi ngeen di gis ci Facebook soxna yi benn waay toog ci Facebook bi naa laa boo toogee def lii di nga am doom bu góor boo toogee def lii di nga am doom bu jigéen boo toogee def lii di sa jëkkër dina la gën a bëgg moytu leen yooyu bari na koo xam ne daa jël ab tal samam ràbb ko ba mu jekk waaye xamul danger bi fu mu toll mu joxal ko dugal ko ci Facebook jox ko ay nit ñu wax ak moom téléphone mu leen dóor leen ko boo ko dóoree subaa boo commencé di katakay na mu du ko laal Chine yi bari yëpp lu bari loolu la de waaw man amoon naa góor goo xam ni tubaarkal la gaaya la paa yokk gee la tudd xam nga tuddoon naa la fi ci ñi demoon yokk mu sëgee paa yokk gee la tudd ñoo bokkoon génn kër góor gi day toog bu ne gam jékki-jékki ni ma Cheikh naa abal ma big ma jox ko big mu ne tar aw tur kay fii tal sam nii day wéeru ni di wax ay waay jékki-jékki gam Cheikh naa abal ma big bind day wér ba nga mujj nga ni kii est-ce que du tàkk waaw ci la bokk bàyyi leen nii ci la bokk baax na bokk lekk ak déglu la rek bu mënee nekk
man maa mënta lekk man fi mu ne nii waaw parce que gém gi mënuñu am ñaari fonction waaw man moom mënumaa lekk fi mu ne nii yokku géey boobu nu ak so lañ nekk da daan wird ba bu noddukat bi ne allahu akbar da ma yaakaar noonu dina faatu ndax wird yaram yi boo ko laalee comme safara kooku nag ah xëy na fu mu àgg la mook sama xarit bi woon Maguette Diène fii la nekkoon ci Tivaouane ñoo bokkoon benn néeg moom it macha allah noonu la meloon ay li mu doon dooti ay chat guddi gi moom 1 heure la yeewu man minuit lay tëdd moom 1 heure la yeewu 1 heure la yeewu moom 1 heure nelawam jeex nga dégg na moo tax te risque la nag waaw risque la ndax gisoon naa ko ci demoon ba katakay na commencé ahamun saqakon xalaon yes loolu lay way de léegi li ko def loo moom lay way kañ lay wér ah moom li ko def loo moom lay way kañ lay wér waaw moo tax def leen attention ci tur yi li amul ngaañ moom mooy asmaul husna te buñ la ko joxee na nga xool adat buñ la jox na nga ko xam parce que adat day dox ni tur di doxee adat yenn saa yi gars yi jox la ab salaatu fatiha fekk ngan dum jinne lañ ci dugal adat bi waaw dañ koy def fekk dañ lay dóor benn jinne lañ ci dóor bu adat bi mat jinne jëy ñëw ne dama la maay Cheikh Ahmad Tidiane waxul dëgg day fen léegi nag yow nga ne àgg naa gis naa Cheikh Ahmad Tidiane fekk ngeen punkalum jinne nga gis nañ def ata parce que karamaat bokku ci suñ tarixa mbokk yi Maam Alaaji Malick mii nettali nañ ba tàyyi li taxoon mu mën a am 722 muqaddam tas leen ci Sénégal ñu bëri ba ñuy ñëw ay kàng fóore lañ fees del waaye ba ñu dikkee da leen wan yàlla ju ëpp ji ñu yor ñu topp ko da ngay ñëw andi ay secret di def mu yóbbu la ci ruq won la lu ëpp fuuf li nga yor ne la nag lii amul solo topp yàlla tegi sa tànk ci sunna moo ëpp solo kaay ñu ànd ci loolu moo tax mu gagné territoire bi njarnde tax mu gagné territoire bi parce que daa nuru lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee voyage am jóge gaaya Saint-Louis Tëngéej Dakar Tiwaawan Louga la jëkk jaar sax waroon faa wàcc punkal nekk fa mu ne fii am na punkal xaar mu continuer ba bi mu ñëwee toog Tiwaawan te la dem fàkk njarnde googu mu nekkoon di def formation mu université bi au niveau la université la doo woon école université la woon ay punkale demoon njarnde bi ñu jógee njarnde ci la ñëw Tiwaawan nag di jàngal ñëpp mais njarnde punkal yaa fa demoon 722 ah waaw jag saw waaw ba ñu ñibbisee ñépp dañoo delluwaat seeni dëkk te ñi ci ëpp tabax nañ jàkk ñi ci ëpp taxawal nañ daara lii lu ci tubaab bi mën a tey moo taxoon mu wax ko ci bindam bi fii ni la fa jahada fiha bi siyasati wan nada bi xilmin wa ilmin fahtada kulla mu'tadin waaw ci façon bii la xeexe moom bi siyaasati wan nada kon fu ci kum ko jëlee wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara moom yonente bi rek la jël waaw politique bi mu teg moom mooy teg stratégie boo xamante ni bi kii noonu ci dëkk bi du am lu mu ko balaamee te mission dina jàll bi ilmin wa hilmin lewet doom te wex xatt nag ndax li tax nit wex yépp ci biir Maodo
waaye da koo jël teg waaye min imposé xam-xam coow lu bari yëpp Sénégal coow lu bari lépp débat bi daa nekkul xam-xam débat bu nekkee xam-xam rek ñin na cay wax bu nekkul xam-xam ñëpp a cay wax am réew nag bu ñu demee ba wax sa xalaat nekk priorité cim réew moom réew yàqu na allo Oustaz Aljuma Njaay tey débat bi lan la ah fardun ala al-ibni shukrul walidayni wa mawday walidul barru ya ustazu sindido baat bi dee na waxal Zayanta des na eggale Zayanta eggale si bayit boobu nelaw rek doo nga jàpp buñ coupé rek daa jël kii moom macha allah dafa mel ni guddi na fi ne nii fa tabarakallahu li olof di wax li duuf ci nag wi xaju ci cin li ndax ñi ni waxtaane xajuñu ci génn guddi wala ñaari guddi borom bis bi nee na 2 minutes ci borom bis bi والوجود ونعمة الأكوان يا سيدنا يا أحمد تجاني والوجود ونعمة الأكوان يا سيدنا يا أحمد متسابخا ركباني نحو الجنان رخوان ريخاني شيخنا التجاري شيخنا التجاري أدي علوكة من أسير علاقة
حاصل حوادث مدة الأزمان شيخنا التجاني أبي البيان لأهلها متسايفا بالوافدين وجملة السكان شيخنا التجاني لا تخسرن توسلا وتضرعا وترفعا بالخير والتجان بالعين أنا والتجان أقول بك المفيد بك مولانا أحمد التجان شيخنا التجاني شيخنا التجاني يوح البلد تحيي الورى بتغايب من كل ماء ناظر والحي يوح بدت وتساسا يوح بدت يوح mooy lan يوح بدت أي شمس بدت تعيي الورى بتعاين من كل ناء كل ناظر ماء ناظر والحي yuuxun mooy Cheikh Ahmad Tidiane foofu da koy meloon ni ab jant la ab jant nag soo wan na ne jàkkaarloog moom day metti ci yow lool moo xam ki jige ak ku sori nag Cheikh xam ko yombul moo tax mu melal ko foofu ni moom mooy jant bi Cheikh Ahmad Tidiane boo demee ba ca biir ma nga naan Cheikhuna Tidiane hada allazi kii mooy ki nga xam ni kaana al mumidda wa qailan kii mooy tëbb baytal wilayati bayti wilayati bu ñu waxee bayti wilayati mooy néegub wilaya Cheikh Ahmad Tidiane rek a fa toog fatixal bibaani muy bunt yi Cheikh Ahmad Tidiane rek mooy ubbi bunti wilaya yi hada allazi kii mooy ka nga xam insaanu insaanu aynin aynin haqiqatin kii mooy jëmmu xaqiqa moom Cheikh Ahmad Tidiane mutasarrifat mooy ki nga xam ne mooy soppali ko bi haqaiqil irfani ci dëgg-dëgg xam borom bi subhanahu wa taala Cheikh Ahmad Tidiane moo am garaatu di soppandi ko ci irfan nu mu ko soobe hada allazi khatnana kii mooy ki nga xam ne am na ridwana ali ngërëmal yàlla borom bi subhanahu wa taala بمنزل الآيات من قرآن moom yàlla mi nga xam ne moo wàcce alquran وخوا jërëjëf jërëjëf sëñ bi بمردات العليم بسمعه dafa guddi na من مقتضى القرآن والفرقان macha allah شيخنا التجاني ختم الولاية ما خفا amrun bihi أمر به xatman ختم النبوة جده والقائد شيخنا التجاني هو أحمد بن محمد مجد الولي المختار أحمد داي شيخنا التجاني هذا السليل Mouhamed Lamine قد أبوه Mouhamed Lamine Mouhamed وخدوة الأزمان ah may ma ko waaw شيخنا التجاني Chérif radiyallahu taala anhu قد أسه المولى lu mu ko jagleel تاريخ الصفات mooy suñ tarixa bii de suñ tarixa bii la tarixa في shafaa السلوك به عن البرهان Cheikh Mouhamed شيخنا التجاني ينال بصفات من خير حق الله ولا ميزان شيخنا التجاني أي يمنى السليم وأقلوه تعلق في فاس فما هو ضابي شيخنا التجاني فبحر سياق
وجع قهره أي منقذا إني حريق وفاز فإن من دهري أو يكاد يزيعني جناب ولي الله وهو المراجع الله جميتي قتنتل جناب ولي الله ملخم مهجتي بلا مخلة يا سامي أنا تامع سيستجاب موي مكارم الأخلاق والكثير بالنسبة لأسلاف البخر فاروا يلوام jërëjëf Mouhamed سترون موي زكاء وفاء بل سقاء خناته arrêté Mouhamed maa ngi la koy ñaan ci bari jërëjëf xam naa ni boo commencé dootu arrêté waaw macha allah ñu ngi delluwaat rek di jéggalu ñëpp ñu ngi leen di jéggalu bu baax waxtu wi guddi na fa tabarakallahu di nuyu sunu soxna Sale soxna Guèye ñu ngi lay ziyaara bu baax dama lay yéex a seetlu ci mbooloo mi yàlla na yàlla barkeel Alaaji ñu ngi dellu di la ñaanal bu baax lii yàlla nañ ko teew ay at yu bëree bëri bu ñëw dàq morom ja yàlla defal ñu tawfiq ñun ñëpp li ñuy xent ci guddi géet yàlla na yàlla defal nu ko waaw parce que tamit nit amul lu dul soppeem te ñun Cheikh rek lañ sopp te ko sopp ku mot a sopp moom soppeef la yàlla na dugal yàlla dugal ñu rek ci cofeelu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والرزق والتيسير وتكون لها بها ولي نصير أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين